jàmm la mu doon ëpp na kali bi ma fi photo bi kali doy na kali boo jekkoo dee baale doy na kali doy na xaaral may la beneen bi lawang après bi dinaa la wax secret bi lan la wang bi après dinaa la wax secret bi lan la lawang da Ousmane Sonko Ousmane sa toog jar na 14 milliards Ousmane nii rek boo ko toogee nii rek ci biir pale ëpp na Ousmane la nga man li sax mënuma ko Ousmane la nga jong ma yàqu na lawang da Ousmane Sonko ba xam nga Ousmane daa samp jeeg nii Ousmane samp na jeeg de Ousmane daa samp jeeg nii barke yarate aka baax ginaaw xoolal sokola bi Sonko baax ginaaw dafa samp jeeg daa samp jeeg nii réewu leen sax Sonko sax samp na jeeg nag réewu leen sax ale Fatima déplacé waxal ak golo Ousmane Sonko yi caga Ousmane Sonko yi xamadiwu leen di ngeen def Fatima rek mën nañ leen def lu ko raw réewu leen ma am mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yow sama frère sama xarit waaw di am contentement aussi ci ki nga xamante ne mooy François Hélène Gaye ñu naan la jàmbaar fakk tëdd boobu kenn du waa Codage kenn du yéen waa kay yëpp président Macky Sall on camina mon juram de million ko ni de yo ngeeran ko ni yoar ko ni ñuy nuyu Madi Trapom du nuyu ki nga xamante ne mooy kii te Gabriel Kane ñoom Oumy Diop Ndaw ñoom ba jaxatee comprendre nga ñoom ñi nga xam te ñoom Kuromaki waaye kenn du yow kii Kali suba ba tey sama téléphone dafa mujjee sax sama frère bi sama gars yi dañoo yend si fii tey ñoo mujjee ñëw di ne dañ may jël sama sécurité dellu di jël sama téléphone di wuyu xam nga luñ ma wax boo bàyyiwul gisagoo dara man leen yéen wéru leen yéen man instant yi nii damaa mel ni ku ñu balancé man fi ma nekk damaa plein 100% man du ma dellu gannaaw du ma yox yi tey laa gën a mën a taxaw wax te boo leen foogee lii mën na maa delloo ginnaaw di nga xam ne maa ngi yéen la ñi nga xam ne ay golo lañ ñeneñ ay nitu MC Niass lañ luñ ma waxul dañ koo fàtte man leen nag ay xaju bal koo ngeen MC Niass moo dugg ci combat bi danañ futti tubayam génnee dunguróom di ko warloo juróom-ñaari pencu Dakar bi MC Niass réewul dina pass MC Niass ñu naan man sëriñ kan mooy sëriñ kii du sëriñ sax pantre ku ma kilifaam danañ génnee dunguróom warloo ko ci juróom-ñaari pencu Dakar bi di yara dugg ci combat bi na ca dal day neex day saf-sap Ousmane Sonko dama leen waxoon ne Ousmane Sonko démb kari dama amoon benn sorte ma ne nañ moytu Ousmane Sonko ngandam lii la nu mu tuddee MMDC la bokk ñëpp a topp di wax ma ne moom Ousmane Sonko moom ci boppam ci waa ñi ne Casamance bëgg a jaxase Casamance moom la ñu jël teg ko ci kaw nañ xool Pastef ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di Salif Sadio seen lien ñëpp pare ma wax nga lu rëy damaa bëgg nag ñun sénégalais ñu àndandoo ñu décortiquer lii Ousmane Sonko ki nga xamante ne mooy bras droit am di garde du corps am sës ko rëkk ci Salif Sadio lañ ko jëlee Salif Sadio moo ko jox Ousmane Sonko ma jël ko fu ma leer tamit mais ba tey dinañ leen woon en image ngeen xool ñu door a yeggali xool leen fii waa ji sama gars yi yéen koy gis moo nekk nii ci ginnaaw Ousmane Sonko yéen ko gis kii fe borom presse bi mu ngi nii xool leen bu baax mu ngi nii maa laa jee jongo
mu ngi noonu sama gars yi werante xuuxaan tekki tuba yi boo leen seetloo Sonko toogoon na fi dafa war def conférence de point de presse am def benn grand entretien xool ñi ko neex mu woo leen ñu ñëw bi ñu waxee Sonko gis ngeen ko moo ci waxu Casamance dafa ne Casamance amatul rébellion problème économie la ñu am lii la Sonko wax foofu Sonko mosul nangu wax ci mbiru Casamance muy moom di Guy Marius Sagna te ñuy ay doomu Casamance Sonko nekk maire Ziguinchor mos see nangoo wax c'est lu taxoon see nangoo wax c'est parce que Sonko ci biir MNDC la bokk Sonko ci rebelle la bokk Sonko rebelle ñoo ko jël ko mbubb ko jël ko génne ko andi ko fii rien que pour mu nekk président rien que pour mu ngi mën a taar réew mi rien que pour Sénégal Casamance googu ñuy wax mu mën a am indépendance am man nag borom xel yi laay waxal waxuma waxu kasaw borom xel yi laay waxal suba kii war a nekk président yàllaa ko xam ñun ñoo ngi fi l'essentiel dinañ ubbi xelu sénégalais won leen Ousmane Sonko il faut faire très attention avec lui Ousmane Sonko fii la toog li ma metti mooy tali gisoo benn koo xamante ne journaliste bu ñu naan journaliste bu wax ci wax jooju te wax ju ñu war a bàyyi xel la mooy Ousmane Sonko toog na fi di point de conférence de presse mu daan na almet bi di taal Sénégal jot naa ci mais nit ñi bàyyi wuñ ko xel en tant que nit ku bëgg a nekk président ëllëg ne almet bi di taal Sénégal jot naa ci dellu ne ndaw ñi résistance sur la lutte libère génn leen ku leen door fayu leen ku leen saaga fayu leen kon Sonko tey bu nekkee président ñun fan la ñu jëm beneen bi mooy ñoom Ousmane Sonko damaa bëgg rek ngeen wax ma benn responsable rek bu digne bu baax boo xamante ne mu ngi ci Ousmane Sonko waxuma la Yewwi Askan Wi de waxu Yewwi Askan Wi waxuma ko Pastef laa wax leen ma kenn rek koo xamante ne kii mën na nekk référence wala kii mën nañoo roy ci moom wala kii titre la wala kii modèle la boo xamante ne mu ngi ci biir Pastef gisuñu ko Ousmane Sonko lu mu xam femme problème femme la am ne woon naa leen ko fi bëkkatal ñu ne deetawaay ñi ànd Ousmane Sonko kaw ba suuf yëpp ñoom ñëpp gën a yées nee nag lu xañ ca saañ ba rek moo ne ca butel ba Ousmane Sonko na mu mel noonu la ay nitam mel ñamu àndal noonu lañ mel noonu lañ bëgg a gouverner te duñ ko fi gouverner nee naa la kali tey ji ñun Ousmane Sonko dañ koo teg nee waaye président Macky Sall lii tax ñu yaltinam lu ma wuj bi kali yaltinam image uji di co taxam do président Macky Sall li tax ñun ñu topp ko li tax ñun ñu ànd ak moom li tax ñu ne ko gonga Sàllangaar Ramtoor Bourguédé dañoo toog xoolaat xam na ne président mu ngi doxal xam na ne président mu ngi émerger xam na ne président mu ngi émerger Sénégal ñu ànd ak président Macky Sall ndax nag président Macky Sall nag liggéey na bu nekkee waxtaan wa dëgg ca la ku fi mënti nekk temps Senghor ba jooni yàlla tey président Macky Sall li mu fi def kenn defagu ko fi kañ bañ bëgg ke ba kani kan moo ñu fi indi TER président Macky Sall adnam moom kan moo ñu fi indi BRT président Macky Sall to teeruwul fat kari benn par benn laa lay won tey moom lii laa fi ñëwee kari lii ku ñu ko fi andil TER bi président Macky Sall lii du autoroute yi ku ñu ko fi andil tali yu yaan yi président Macky Sall lii pont yi ku ñu ko fi andil Sàllangaar Ramtoor Bourguédé arena bi ku ñu ko fi andil ca demi ñu gën a sa Mariam Moro Barod kari xoolal ma lii muy Cambérène ca suufu ndox ma pont bi ku ko fi andi mooy ca demi ñu gën a felle na nga kuree condi kari waa Cambérène na ngi nii de ñu ci teg seeni bët mu ngi nii de président lañ ko fa defal ñu mel ni ñu nekk Europe kari lii ku ko fi andi pont yi mu diral daman nga pont yi ku ko fi andi fii nga xamante ne nii boo daan jaar foofu noonu di dem muy Foundiougne Gueye problème la tey ku ko fi def tey lii président Macky Sall kari xoolal yii BRT bi président Macky Sall kenn du moom Sàllangaar Ramtoor Bourguédé kari xoolal lii hôpitalu lii ba hôpitalu Touba bi lumière bi waranam nii lumière bi la hôpitalu Touba bi xoolal lii mojji xoolal lii Sàllangaar Ramtoor Bourguédé la ba tey masha Allah kari xoolal ma lii lii fan la kari xamee nga fii kari xamee nga fii daa mel ni autoroute la de wala fii centre ni Abdou Diouf bi la jam ñaajo centre jam ñaajo moo ne nii barke yorante bi ouais moo nekk nii kari xamee nga fii xoolal fii kari
macha allah. fii Radisson ba ne jam ñaajo la it. kii Sall nga doon jam ñaajo Radisson bulu. mu ngoog. Kani xamee nga fii nga xam ne président ci émergé liggéey rek lay def Kani xamee nga fii. liggéey rek lay def. waaye xamee nga fii. fii mooy ministère yëpp ya mu jël yóbbu leen jam ñaajo nii la ko tabaxee mu mel ni Paris. Kari dina Sall nga ram tor burgere def ak ay emploi di doxal tey jubal di émerger nee naa président Macky Sall amul benn temps bii ñiiri dem di wër ay jeg ñu la paaje ak ay xale yu jigéen ñu la paaje moom mu ngi dem di jël avion di wër nu mu mënee def ba Sénégal émerger bokk na ci tamit gis nga star bi tamit star sunu maam Ablaye Wade bi génnewu ma ko boobu ci la bokk kon xam nga ne Sall nga ram tor burgere mu ngi doxal kon nañ ko naan doxal Kari dafa am benn phénomène bu bees bu ñëwaat démb bu yëgoo ko gisaatoo sama audio beeg Tunkara xanaa Tunkara la mu génnee gisoo ko. Tunkara amul jom. moom na topp xuuru moom nag xam naa ni Tunkara moom xam naa ni taatu Sonko yi moo koy daanal Tunkara boo gisee waxam ci métti yëpp ci réseaux sociaux yi. moom wangu Sonko bi daf koy daanal wangu Sonko bi. xam nga lu ma jaaxal Tunkara nangu loo laay si man. nangu loo Tunkara wangu Sonko bi koy daanal. xoolal samp na jedde barke yonte Sonko bi daa jongo ba yàqu. jongo may góor la daa jongo ba yàqu kali barke yonte. ak sokola bi. jëlal lii. borom sokola yi. waaw sokola mant bi laay xam nga ni jongo ma góor la. daa samp jeeg nii. Sonko mant. François Hélène Gueye nuyu naa la ziar naa la sama mag ji sama xarit bi kenn du yow ci man. Sonko samp jeeg la def daa samp jeeg nii. lu xale jigéen ñi naroon am yëpp waa Pastef yi nga gis dañoo wow koŋ amuñu ginnaaw. barke yorete bi kenn du moom François kenn du yow daa samp jeeg nii. Sonko fonde na. bilaay de boog na de Sonko fonde na. daa samp jeeg boog na de jonga may góor la daa jonga may góor ba yàqu. daa jonga may góor ba yàqu. aka bëgg jigéen. barke yonente bi. aka bëgg jigéen. barke xola woon bi. waa ji. kii la bàjjenam dàmp. borom da nga ma doon laaj ku ma dàmp. aka bëgg jigéen sama bàjjen dàmp ba sama yaay ma dàmp kii la bàjjenam dàmp. man sama yaay ma dàmp waaye kii bàjjenam naxu ko. kii la bàjjenam dàmp. góor gu bëgg jigéen a ngi nii. barke yonente bi Sall nga ram tor bu kii nii Sonko mi la bàjjenam dàmp. man Ndiaye Diatta Ndiaye doomu président Macky Sall mi Sall nga ram tor bu sama yaay ma dàmp. kii la bàjjenam dàmp François kii la bàjjenam dàmp barke yorante bi man sama yaay ma dàmp ko Sonko jekk nga jonga may góor nga yaa ngi samp jeeg nii barke yorante bi yow Kari am nga ma jaaxal góor gu bëgg jigéen wala lii tawam bala andi ma beneen bi barke andi beneen bi tawam bala beneen bi moom te daanu bala ay te daanu ba waay Kari laaj après kon lañ ko waroon def bu ñu ndogo lañ ko waroon def xoolal ma lii dinañ ci ñëw yu gën a garaaw yi nag fuuri tàmbali yu Sonko yi no problème mooy waa Pastef dañuy jaay ne dañoo vulgaire dañoo réew dañoo xamadi xam nga mu ngeen toogee seen réseau Facebook teg Mollah Morgun mu naan Macky Trapam Gabriel dañ ko xarafal ngeen di ree di bég bu ñuy won taatu nee na xuuru Ousmane Sonko ngeen bëgg di mer. mais jigéen bu ñu xarafal sax lan la mu ci ne jigéen bu ñu xarafal lu ci ne Ousmane Sonko lu mu gënee Gabriel Ousmane Sonko lu mu gënee Mati Trois Pommes Ousmane Sonko lu mu gënee Fouta Tampi ba bu ñuy wax Fouta Tampi cagala ngeen ree ngeen maye kër bu Mollah Morgun di saaga Gabriel di saaga Françoise ngeen di kontaan bu ñu ne Ousmane Sonko ay dambalam aji sa ngeen montage ngeen bëgg mer ñu ne montage Ousmane Sonko kan la gën ndey wala kan la gën bàyyi biir Sénégal jox leen cër nit ñi bu ngeen bañee dégg ñuy tudd ay dambalu Ousmane Sonko bàyyi leen moo ma jaaxal wax lu ñaaw barke yorante bi moo ma jaaxal waa Kali ma ñëw Ibrahima Badji nee na vous êtes des imbéciles Ibrahima Badji on te comprend nag comme ça bàyyi rebelle waaw seen xol a jeex nga mën a faral on te comprend seen xol a jeex wuyu ma Kali yoroo foofu galaaso Ibrahima Badji on te comprend Kali yow François yónnee ma sow Kali jox ma galaaso ma defaral leen benn njar ba mu sedd ma jox leen ko ñu xóoyal mën a naan seen xol yi mën a féex dara réew de topp leen instant bi de ñu ngi dee rek waaw dara réew de topp leen yéen da ngeen bëgg a dee waaye xam leen ñu dee ñoo leen gën a yëg ku ñu fay sa bor may leen ba koor gi jeex ku ñu fay sa bor nga mer
dafa fekk da nga leblee bor da nga leblee bor yéen dañ leen fay seen bor yéen 3 jours si ginnaaw da ngeen jël Fatima def benn gel ñàkk la waaw ngeen Fatima la ngeen kontaan ngeen bëggee ngeen la génne nañ sax nag kii Ousmane Sonko la ñun am nañu information man dama yor équipe sama équipe bi man dama lay wax sax bu ñu sonn fexe nañ ba xam photo boobu fu mu jógee ak ki ko publier loolu yëpp xam nañ ko waaye man loolu ñun yëngu nañu xoolal lii xool way yaay xoolal ma lii kan indiwaat ko kan indi ma woon da nañ ci def taaw ñàngat yéen ñi ndogogul moom bay boo rek ngeen wut seen tàndarma xam naa bu ma wonee dambalu Ousmane Sonko rek mooy dog gee non sérieux damay xaar ba ñuy waaj a ndogu am nga fii il est 20h37 ndogu de dans kari boo jekkoo del baala waay kari li ëpp na bu may dem ba jël tàndarma bi rek laay wone dambalu Ousmane Sonko yi nga xam ne damay doge xale benn yoon parce que ay waay François wax ci li waay wuy ma sama koor day yàqu defal appel François defal appel François non kari boo jekkoo del baala kari li ëpp na non sérieux non parce que waa Sonko yi comme réewante la ñuy jaay waay yaay yooyu boobu ndogu ay waay nee na duur rek ngeen defee bu leen mer waay bu leen mer ma ne déggal kii nee na yow da ngaa réew mbay njaay dañuy foo rek dañuy foo bi la dañuy foo rek réewuñu sax kenn meru bi noo xaar mu laaj mbay njaay noo xaar mbay njaay yow da nga commenté nga ne yéen da ngeen a réew parce que wane nañu Ousmane Sonko taatu neenam dambali si kanam lay ñëw waaw barki démb ba ñuy jël Fatima Ndiaye bi en tant que jigéen di jël di ko wane naan taatu neenam Fatima Ndiaye taatu neenam est-ce que nee ngeen ñi ko def dañoo réew waxu leen moo ma jaaxal 1 mois ci ginnaaw bi ngeen gisee Mollah Morgun di naan Gabriel Kane dañ ko xarafal Françoise Hélène Gaye cagala Mati Toa Pom cagala est-ce que nee ngeen ñooñu dañoo réew da ngeen a nopp moo ma jaaxal di may ay kër rek moo ma jaaxal bu ñu ñëwee nag di tudd Ousmane Sonko ay xuuru Ousmane Sonko ak jàppal Ousmane Sonko ngeen dañoo réew Ousmane Sonko lan la ñu gënee lan moo ñu gën question la man dama bëgg rek ñu gënee kay nitu Pastef kari am na fu mu ñu gënee am na fu mu ñu gënee kat nanga koy nangu na am na fu mu ñu gënee moo ñu gën ci dem Sweet Beauté moo ñu gën ci ay neex bu ñu wanee wamu Ousmane Sonko bi ngeen di mer kari Ousmane Sonko ñu gën ci neex de xoolal chocolat menthe ñun dañoo amagum lii moo ñu gën ci neex kan nag na kali bul wax lii bàyyi li nga wax neex moom Ousmane Sonko ji ci gën woy saa yu xoola ñu ngi signalé Facebook rek Facebook bu ko daggee sax amul problème sénégalais gis nañ ko pour vous dire rek xamadi bu ngeen ñu woowee si terrain xamadi ñun ñoo leen gën a xamadi bu ngeen ñu woowee si terrain reewande xam nga kii da ngeen ne ku sell ki la amul mbindeef bu sañ a def ni Ousmane Sonko si kaw suuf amul mais ñun dañ koy sañ xam nga lu tax kari ma wax la dara ngeen ko def parce que xam nga ne lii suñu ay baay ñi réew yu def ko ndayu Ousmane Sonko lii sama équipe moo ko def kari lii sama équipe moo ko def Ousmane Sonko ñi réew yu leen def ko may leen ñu tuuti gis réew leen da ngeen di monté yéen monté gu leen kari est-ce que xam nga ne lii sama équipe ñoo ko def dama leen ko tere ba sonn sama équipe ñoo def lii dugal ko ci réseaux sociaux yi kari des na yeneen yu garaaw ñun xoolal ñun du ñooy yéen ñun duñu leen tontu duñu leen laal xoolal li fas jeeg ji xoolal wan gi yaay fondé amul pertement boo ci amul bénéfice am ci sax wan waaye Sonko dinañu rey waay seba nga nag fii buntu Sweet Beauté la buntu Sweet Beauté fii Sweet Beauté Ousmane Sonko bu doon dugg si sakku si bi taat neen lii la doon def silibu neen silibu jabar bi sax lay jaawale sol baajanam jàpp na ko de silibu neen la Ousmane Sonko di àndaale mante bi ak chocolat bi ñëw Sweet Beauté waa kali le temps aji saa di ubbi buntu bi kali li ci wang lan la li ci xeet wang lan la li lan la yow li lan la Sénégal bu développé wul ma ne Sénégal bu développé wul laaj leen ko Ousmane Sonko li naroon développé Sénégal bépp mu ngi si taatu Ousmane Sonko di wujjay boy wuy mi ma wàdde non sérieux yéen am na jigéen ñi da ngeen war a manifester mais man sax commencé naa ko Ousmane nii jigéen ñi li ci wax Ousmane jigéen ñi yenn jigéen ñi ñoo war a manifester parce que mënuñu nangu Ousmane Sonko en tant que góor di toogaale lii yenn sunu jigéen ñi di toogaale yu sew du dëgg du yoon Ousmane Sonko warul toogaale lii du dëgg du yoon baajanam topp na ko de
papa yi man mere naa sama yaay Karim mere naa sama yaay sama yaay ko tàmpe mo nii waa ki ne ci xeetu jéegam lan la waaye Sonko ci xeetu jéegam lan la ci xeetu jongomam lan la ci xeetu fondem lan la waaye Sonko wanga de wuy ma Baba Gallo de doyam artin hakkillema wara tikku anani ko ngoda koy fijje wara tikku baboyam Baba Gallo amul mer de bul mer ndeysaan bul mer Baba Ngollo nee na c'est faux c'est un montage waaw loolu laa ko nee ko artin hakkillema Sonko def taatu neen werante xuuxaan tekki tubéy bu dee montage la na Ousmane Sonko dem Sen TV def taatu neen ngeen xool ndax taata mi tollul lii billaay dañoo wor Mbaye Ndiaye dañoo wor de dama fekk rek kaa am rek kaa xam nga kaa foog ñu terete ko waaye billaay Mbaye dañoo wor no ma ne laaj ko ndax barki démb ba ñu dugalee say photo nee na ñooñu ndax dañoo woor xam nga man moom maa ñaaw yaay Ousmane Sonko mooy yaay Sadio Mané man maa ñaaw yaay bàyyi leen rek man asamaan daa man suuf laa asamaan taw ba dékku ko barke yonante bi man na mu ma coppati sa may na taw ma yëppa xaaral ci Dakar ngeen nekk fii ci Dakar ay woote ngeen di def ay saaga ngeen di def mais pour li Balde Baydi Balde Mamadi Baydi Mamadi la de Mamadi Balde bu leen mer ngeen lan la yàlla lan la yéen e kadi ɗo talo fatal yow kadi andel maa ngi ñëw xaarama jalil la rek jabar Ousmane Sonko bi ali lan la xaara rek may ma tuuti rek tey fii toj xamulee sax nu ñuy réewee bu ngeen xoolee aana li Ousmane Sonko yor sax aana yoru du gis ngeen billahi moo ma jaaxal Ousmane Sonko mënoon na dimbali si wangam bi jox si aana billahi aana wang waaye kaama wangu Sonko bi c'est normal mënoon na si tëbbal rek aana ndax aana wang si jigéen lañ koy xaar réewande ngeen di jaay seen xol yee ngi dagg parce que lii kenn sañu ko Ousmane Sonko mu sant bi mu ci wane taatu neen Ousmane Sonko si réseaux sociaux kenn sañu ñun ñoo koy sañ c'est normal xam nga c'est normal Ousmane ay daanoo ma bari say daanu bu baree da ngay jëlal Sonko aana jëlal ma déedéet waxuma loolu jëlal ma Ousmane jëlal ma kanam Ousmane waxuma dara nag kari xëcc ko waaye xëccal photo bi kari xëccal photo bi jëlale ma kanam Ousmane yii Aziz Sy bul mel waay kanam gi kari yéegalal tuuti photo bi kari si suuf kari andi suuf gi laa suuf gi ay góor piir déedéet kari waa yéegaatul wàccaatul waaw góor la sama jan naxu la de barke yàlla tey Sonko sama jan naxu la barke Seex barke yàlla dem Sonko non kari bàyyi ma ràllee dem ci Sonko kari bàyyi ma dem ci Sonko Sonko daa fees sama gaay waaw góor la nag góor la Sonko daa fees kanam fees ginnaaw Sonko daa fees kanam Sonko daa fees ginnaaw waaw Sonko fees na kanam non Sonko fees na kanam Sonko samp nga sax jeeg waaw jeeg piir yaa jeegu góor ñi barka yonante Sonko fees na kanam fees na ginnaaw laf cat yow foofu moom 0 faute kanam ak ginnaaw moom Sonko 0 faute 100% Sonko sa bàjjen naxu la de may ma tuuti dafa am ku commenté muy maam Cheikh ñing maam Cheikh nee na mu ngi ñaaw de na rafet waaw maam Cheikh yow tamit kat moo ko ñaawal ñun yaa ngi commenté naan mu ngi ñaaw na rafet kon dafa ñaaw nii yéen ngeen gis kaay jël photo Fatima Ndiaye Fouta Tampi kii bu da ngeen jëloon ne Fouta Tampi la kii ngeen si mu ngi ñaaw na rafet aha léegi ñuy won wangu Ousmane Sonko dañ ne mu ngi ñaaw na rafet ngeen de lii mu ngi rafet de pourtant parce que wane bu dara ñaaw fi fii dara ñaaw bu fii dara ñaaw sama tàndarma laay wane anaconda wu Ousmane Sonko bi nga xam ne damay am koor parce que bu ma wane dambalu Ousmane Sonko koor day yàq
Kali maa la mais ko yéen kay xaar leen ma dogu des 1 minute rek Kali picce ba may jël standard bi di naan nii rek mën na leen nii Kali na ko picce Facebook coupé garaawul Kali maa la ko ñaan Kali waaw picce Kali toog leen foofu Kali rek seetal ci man Kali seetal sa jigéen Kali picce door fayu Kali boo jëkkoo dépaale instant yaa xoolal da nga leen door ba toog seen kaw di sinap Kali picce du da ngeen di réew bàyyi leen rek yéen da lay réew di topp leen xam Bàyyi nga leen sax rek. ñu réewee yéen réew daa xëy ñu Bàyyi ko leen may rek. leen ñu ba ñu naan ndox waa ji koor gi 6 jours waa ji ci nee des na may leen ñu koor gi jeex waa ji nee na dem leen naani ndox li yàqul koor parce Li que moom boo yàqul wooree koor. mun nga dem place sangu ji te boo demee place mun nga Waaw. dem slip wala leneen waaw ndëg booy sangu si kanam balaa ngay julli bu la neex nga sangu booy sangu taatu neen sax ngay def te yaa waaw ngi jàkkaarloog si yàqul koor li lii yàqul yàqul koor koor lii wane fonde Ousmane Sonko yàqul koor waaw wax dëgg yàlla samp mu jeeg ñeen rek samp jeeg yàqul koor wala jàng leen rafet saaru waay. bi rek te toog pourtant Wade mu ngi rafet ba fii ñu ngi ñëw ah mami Wade Wade mu ngi nice de pourtant. Mima Wade mu ngi rafet de pourtant Mima waaw mu ngi rafet de rafet na de waa Kali yow xam nga kon maa ngi door a def Waaw. comparaison may ma tuuti may yaa tuuti, may may yaa may may tuuti. yaa may waaw may xaaral 2 secondes daa am benn nitu Ousmane Sonko may ma tuuti Rifa Laay la tudd nee na yéen amul leen fulla seen direct amul sens waaw parce que dañuy wane fondé Ousmane Sonko moo tax suñu direct amul sens mais Mollah Morgun buy tudd Gabriel Kane di ko saaga live am na sens bu ngeen di toog si kay si foofu nga ne nu mu tudd Kali nga ne nu mu tudd nga ne nu mu tudd live am day am sens mais comme ñu ngi wane taatu Ousmane Sonko yi suñu live du am sens yéen vous n'êtes pas démocrate arrêtez nag s'il vous plaît. Kali nga ne nu mu Il tudd faut être yoral ma démocrate. tur bi nu mu tudd kii mu ngi nii xaar moo ne photom kii la de déedéet bul wala photo bi ndaw si la xaw ma Bul wane profil am photom xaw ma lan mu ngi nii non mu ngi nii nee na ñun sunu live bi amul sens waaw parce que comme ñu ngi wane fondé Ousmane Sonko bi sunu live bi Waaw. am sens léegi bu Loolu ngeen la demee si waa Ousmane Sonko yi bu ñuy wane ay photo Fatima Ndiaye photo tampi du ngeen fa ne seen live amul sens da ngeen di reetaan di barke partager yonente bi di ko partager sell waaw kii ku salte la ko xeetu def jeeg ku bi tilim xoolal xeetu samp jeeg borom bi fonde bi door fayu rek gis waay ngeen waay borom wuy slip ma bu Kali aada bi mu jël Kali Ousmane Kali Sonko est-ce rek que moo xam nga ko ne sol sa slip nag Kali est-ce que xam nga ne maa ngi door a comparer Kali yéen wéru leen yéen yaa François Hélène Gueye wéru leen yéen seetlu leen dara de est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko la mu yor na mu jaay na mu amee fonde Adji Sarr am fonde loolu moo tax mu daw ri leen aji barke yonente bi Ousmane dafa bëgg lu baax ndax dafa baax la ginnaaw baax la kanam moo tax mu daw ri leen aji yéen gisu leen kon yéen comprendre leen ah Ousmane li tax mu daw ri leen aji yaa yey su yaa yey barke yonente bi yaa yey waaye Ousmane sa jongo ba lan la aji usu sa fonde lan la jaay fonde amul perte may ma tuuti may ma tuuti ak ci sa fon xaaral barke yonente bi xaaral bul yàq damay may gaay avant goût ba Ousmane Sonko yégee ne Picc. Adji Sarr mu ngi ko yóbbu justice Ousmane Sonko marto la jël commencé door anaconda bi naan ni yëpp yaa ngi ko yóbbee bu mu lor ñaari jéegam bu mu leen lor bu mu lor ñaari jéegam tey ngay dee bu mu lor ñaari jéegam ñi ndogu ñaari jéegam soxla lañ bu mu leen lor Ousmane Sonko ba muy dem Sweet Beauté da doon yóbbu chocolat di sapp jeeg ak menthe di ah dem di bëgge ji mais ba mu yégee ni Adji Sarr yóbbu na ko justice affaire bee ngi cool marto la jël marto 50 tonnes teg anaconda xom bi oui anaconda way oui way ay ay bii garaaw sax bii mën naa leen ko wan bu gën a garaaw léegi ñëw ñëw jël leen marto bi gis ngeen Sonko marto bi chocolat bi la teg ak kii bi teg anaconda bi kon ko jibi baaw no moto ay Ousmane Sonko nee na anaconda bi moo ko yóbbee musiba yëpp moo ko yàqal dootul nekk président moo ko yàqal Anna Diamanka daw la këram moo ko yàqal 14 ans Ousmane Sonko nag ba mu wéetee dafa xaru Ousmane Sonko ba mu wéetee dafa xaru Ousmane Sonko marto la jël ca marto ba la ca marto ba mu aj ba si kaw jël leen Sonko he jël leen Sonko ca Sokola ba oh Fatima réseau daa daw wala qu'est-ce qu'il y a xaaral ma génnee Fatima le temps muy defaat dugg ok
Okay. Fatima raison bi dafa daw. Waa Sonko yi bay boo ngeen signaler Fatima signaler Kaliphone message bi jàll na pour vous dire bu ëllëgee du ngeen jaay mbindeef si réseaux sociaux yi. Politique mën ngeen politique ngeen ànd ak Ousmane Sonko ne il est le meilleur ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Mën ngeen ne Macky Sall Sénégal doxul suñu yoon nekkul ci loolu am ngeen droit seen liberté mais lu ngeen amul kay jël photo Fouta Tampi di ko montage naan Fouta Tampi cagala mënu leen xaaral ñu won leen Ousmane Sonko lii lan la ni oui bëgg guma wane anaconda bi mante bi chocolat bi Sonko gi nii woy xàcc na marto ba woy marto ba fu ko Sonko di dóor woy Ousmane Sonko fu muy dóor marto bi sa anaconda ba woy chocolat ba woy anaconda Ousmane Sonko ba waaye yow waaye Baba Ngolo c'est quoi toi tu es impoli arrêtel waaye yow tamit ah wan impoli da nga fay gis impolitesse fii da nga fay gis impolitesse waaye arrêtel waaye s'il te plaît mu naan tu es impoli ana impolitesse yow barki démb sa digganteeg yàlla gisoo photo bu jël ne Fouta Tampi bii wërale ko àdduna di bëgg yàq deram te ñëpp xam nañ ne kii du Fouta Tampi benn bët lañu génnee taf gémmiñ bi pour bu mu feeñ ñëpp xam nañ ne c'est pas Fouta Tampi ngeen partagé ko ngeen naan waaw Ousmane Sonko bu sell bi ko ka laal yàqule Fouta Tampi xamoon nañ ne di nga yàqule ngeen di sipe ah Fouta Tampi du sénégalais de Fouta Tampi amul ndey ak baay de Fouta Tampi amul ay waajur de Fouta Tampi amul njaboot ah fii nee na demal nga liggéey yow comme jigéen rek demal nga liggéey weeru koor la ñu nekk France de boo liggéey ba 21h de xaw ma ban liggéey nga liggéey fii liggéey wàcc nañ depuis 17h il est 21h moins 7 te comme nee nga comme jigéen laa dama woor mais bu ma wooroon dinaa leen jox ma rek sa yaay 1 mois ma tëjoo moom si nekk bu ëmbul ay seex ma dagg li ma yor yow mii dina góor jigéen la boo ma joxee sa yaay 1 mois ma tëjoo moom si nekk bu ëmbul ay seex ma dagg li ma yor réewu leen xamadiwu leen du Ousmane Sonko tax ñu nara tudd fii sa ëmbu yaay jëlal yaa ko bëgg kay nee nañ leen seen réewande bi da ngeen di koy yóbbu feneen mais pas u Kaliphone Ousmane Sonko xamul sa ndey man Ousmane Sonko laay waxal du yow léegi moo la jaral nga ne ma góor jigéen laa léegi jox ma sa ndey ma tëjëg moom 1 mois ci néeg ndax du jur ay doomu seex sa yaay yow jox ma ko réewu leen da ngeen di bëgg di permettre di saaga nit ñi seen réseau yi bu ñu ñëwee fii di fayu ngeen bëgg a dugg fii di ñu andil ay leçon de morale nga naan demal liggéey ñun liggéey nañ ba wàcc depuis 17h là actuellement il est 21h moins ndogu moins 6 minutes waaw kay seen xol yee ngi dagg de saaga leen mer leen mer leen dee leen bu ëllëgee bu ngeen gisee nitu Ousmane Sonko yi di def naka sudul noonu yeneen nit ñi da ngeen leen les gars arrêté parce que ñii bu ngeen leen defee nii ñoom it dañuy fayu da ngeen wax yéen bu ko defee leaderu Pastef yi nekk si groupe WhatsApp yi dinañ woo seen live kat yi ne s'il vous plaît arrêté parce que ñoom Kaliphone moom désormais fu ngeen waxatee lu ñaaw si ñoom bu ñu génnee duñu wax yéen de Sonko mu sell mi la ñuy wax et exactement fii la ñuy toog di wane ay dambalu Sonko acca Sonko ngi nii bay boo ngeen signalé live bi na ko Facebook dagg gis ngeen Sonko ngi nii jël marto bi teg anaconda bi ci table bi di dóor nee na lii moo tax dootul nekk président de la république du montage rek ngeen mën yéen da ngeen ñu dàq montage dàqu leen ñu ko kon arrêté def leen un politique autrement def leen politique beneen façon waaw def leen politique beneen façon bu ngeen bañee kuy wane dambalu Ousmane Sonko yi arrêté leen di jël Malang Diatta ma nee na booy fais attention tu es en France man dama na bëgg je suis en France
combien de fois Stade de France barki dem laa fa jógee di def live que je suis en France da ngeen yaakaar fii Casamance la heureusement bu doon maa ngi Casamance moom rebelle yi mën nañ ma fekk sama kër rey ma mais France nit sañul jógee këram fekk ma fii ne daf may mbéj wala di ma wax baat bu jàdd heureusement nag comme je suis en France alhamdulillahi rabbil alamin du yéen da ngeen xamati nekk France di saaga kilifa diine yi nekk France di saaga journaliste yi nekk France di saaga animateurs yi ñun ñu nekk France ñu saaga Sonko ngeen ne attention tu es en France ah yéen vous faites pas attention vous n'êtes pas en France bu France fii nit dem kër jàmbur naan da koy àqi xeex gis ngeen ko France France fii nit dox si mbedd nit poñe ko gis ngeen ko France heureusement nekkuma Casamance li ma nekk France moo ma permettre may wone ay dambalu Ousmane Sonko li ma nekk France moo ma permettre may wone ba Ousmane Sonko di dem si Zakuzu bi di daanu reewu leen xamadiwu leen seen baay moomut France Ousmane Sonko ndeyam moomut France pour vous dire politique dañ koy def si argument politique dañ koy def si argument mais pas naan da ngay saaga nit da ngay yàq nit dem nañ ba tey kilifa diine yi gis nañu seen reewande artistes yi gis nañu seen reewande benn si Ousmane Tounkara ñaata yoon la toog Facebook am di saaga benn Françoise benn Fouta Tampi di leen traité de caga et ku traité yaayi Ousmane Sonko de caga ngeen bëgg a mer yaayi Ousmane Sonko lu mu gënee Fouta Tampi tam leen laaj donc question la rek question yaayi Ousmane Sonko lan la gënee Fouta Tampi question rek la bu dee def ko gën si juddu ma xam bu dee def ko gën si baay ma xam yaay Ousmane Sonko lu mu gënee Adji Sarr te pourtant tous les jours ngeen ne Adji Sarr caga la Adji Sarr caga la Adji Sarr caga la yaay Ousmane Sonko lu mu gënee Adji Sarr Adji Sarr dañ ko jur yaay Ousmane Sonko ñu jur ko yaay Ousmane Sonko day dem douce Adji Sarr di dem douce ni ngeen joxe cër yaay Ousmane Sonko joxe leen noonu cër yaayu Adji Sarr ak Adji Sarr rawatina yaay Adji Sarr mu ngi ca armeel ya tëdd bés bu ne ngeen daggal nday Adji Sarr keroog dafa dem ba tribunal ngeen fekk ko foofu Adji Sarr caga Adji Sarr caga fu Adji Sarr nekkee caga numéro 1 bi mooy Ousmane Sonko moom mi bàyyi ñaari soxnaam taal otom dem Sweet Beauty dëgg moom di ngeen koy dégg fii de yar rek respect rek ñu ànd si respect donc amul demal ñëw ñun suñu wax ji nag ku si ne dañoo réew sa problème la ku ñu ne dañoo xamadi sa problème dëgg la ñuy doxe ñun suñu ndey ak suñu bàyyi ñun ci àllaxira tëdd bés bu ne waa nitu Ousmane Sonko koy jël ñu si réseaux sociaux yi di saaga suñuy ndey parce que rek dañoo ànd ak Adji Sarr bu ñuy ànd ak Ousmane Sonko mosu leen ñu saaga ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko mosu leen ñu saaga mais léegi comme àndatu ñoo Ousmane Sonko dañuy am ay saaga waaw léegi nag mu ngi noonu Medza Ndiaye nga ne man doomu xaraam la bul yaakaar ne yow comme sa ndey ak sa baay ay doomu xaraam lañu rek Kaliphone doomu xaraam la Ibrahima Mbaye kottu yumma kottu mamma kottu bamma ka bi deeɗaɗo sa wonano bi deeɗaɗo ay hataɗo yaade Ousmane Sonko mbabba ndeɗaɗo fa ɓotte doomu harani doomu cagay rek ñu ànd ak Ousmane Sonko il est 21h moins 1 minute ndogu jot na dinañ si ñëwaat daanu Ousmane Sonko yi dinañ koy wone seen xol di bon dambalu Ousmane Sonko yi taatu neenu Ousmane Sonko yi dinañ koy wone comme ni ngeen di wone ay taatu Adji Sarr rek wala ay taatu keneen ak keneen respect politique wax politique luy développer Sénégal Sonko c'est le meilleur sunu ngañ ñi nekku si ñun bu ñu toogee fii ne Macky Sall c'est le meilleur ku ne dox sa dox mais toog fii Fatou Ndiaye caga nga Fatou Ndiaye caga nga Fatou Ndiaye caga nga Fatou Ndiaye de musul dem si ay Sweet Beauty ki dem Sweet Beauty moom ku ko gën a doon caga dafa am Adji Sarr wax na leen chocolat bii la doon jël ak raisin lu ne mu yóbbu yéen doomu xaraam yi da ngeen teg Ousmane Sonko fu ngeen tegut nit man seen yooyu du ñëw si man bu ñu sentiré saaga yaay Ousmane Sonko bi tëdd Casamance jël ciseau jongalaat ko dañu koy def comme nu moo la Morgan di toogee si live am di naan Gabriel Kane dañ ko jongal bu laajoon yaay Ousmane Sonko lu nekk si jong dina ko ne jong dara nekku si reewu leen xamadiwu leen ñun bu ngeen ñu dalee duñ leen dal yéen mbaani Ousmane Sonko ak ndeyam ak baayam rebelle bi nga xam ne bal si taat lañ ko dóor mu dee ñooñu la ñuy dal gars yi il est 21h ndogu jot na nekk leen si jàmm yal na leen yàlla defaral jàmm suñuy page la ñu yor suñu ay làmmiñ ñun xaaruñu ñu invité ñu plateau télé ni site internet
bu ñu sentiree jël puso dugal ko si taatu yaay Ousmane Sonko fii lañ koy defee muy sap bu ko defee seen réewande bi moom ñeneen ngoon koy jëmale ku dul si Khalifa nag Fouta Tampe Françoise ak Gabriel Kane seen réewande bi wan leen ko journaliste Sénégal yi wan leen ko Macky Sall wan leen ko ministre Macky Sall yi loolu sama ngañ ñi nekk si mais ñun bu ngeen ñu saagaa rek ñu summi silibu yaay Ousmane Sonko rek def si acide tëjal ko ci néeg nag nekk leen si jàmm ba beneen live ku neex neel dañoo réew ku neex dañoo dof joxu leen ñu dépense yoru leen suñu bakkan yoru leen suñu dund man je m'en fiche que li ngeen di wax ci Californie li ma sentir lay wax encore une fois réewande moom jarul jaay bu ngeen ñu jaayee réew rek ñoo leen gën a nëb encore une fois dañoo woor sax sinon dina gën a xasaw jaa ngeen jëf merci Fouta Tampi merci Abdou Nguer Françoise Hélène Nguer waa Kodas yéen ñëpp bigab nañ leen ba beneen live ku aimégul page bu bees la mën nga ko aimé live yi fii lay daw ba beneen live xëy na sax bu nu ndogoo ñu nekk en forme dinañ génnaat live incha allahu rabbi duñ leen may ñaari salaamaaleykum jaa ngeen jëf ba beneen